عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله تعالى عنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل للأعقاب من النار. جللنك عبد الله بن عمرو بن العاص أك أبو هريرة أك سنيا عائشة رضي الله عنهم يالا گرم لين ñep ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena waylun lil a'qabi min an-nar. Hadith bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da fay watandikolo nit ki mu baña jox njàpp mi akam bu mu mat sëkk. Nit ki buy jàpp mi dafa war a mat sëkk, dafa war a am itte gu day naka fépp fu mu war a raxas ga dafa war a mat sëkk, dafa war a tooy ba mu wóor ka ni tànk bi tooy na. moo tax mu ñuy wattandikoloo ci gàttañlu ak ñàkk sonne matuk njàpp mi. dafa am place yoo xamee ni ci nit ki lu mel ne que testan bi dégg nga wala lu mel ne que diggante baaraam bi wala mu mel ni ki fi tolloog diggu bakkan bi fii place lay doon yoo xamee ni wala ras wi ay jëwam dégg nga wala diggante baaraam yi place la yoo xam ni nit ki bu gaawantoo mën naa bañ a tooy. mu lay jàngal nag ni danga ci war a bàyyi xel dégg nga ba mu tooy ni mu war a tooyee nga raxas ko ba mu set wecc. benn waay dafa jàpp bi mu jàppee ba pare romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi seen testen yi am place yu tooyul. yonent bi ni waylun lil a'qaabi min an-naar. am na ndëgg yoo xamee ni dañu leen di lakk ca safara ëllëg. jubluwu ci nag ndëggu bi ci boppam maanaam testen bi ci boppam waaye li mu ci jublu mooy boroom testen li. arab dafa am façon waxin yoo xam ni da koy waxe mënoon na ni am na nit ñoo xamee ni danañu leen lakk safara ndax dañu motalul njàpp mi waaye boo diggee mu ne am na testen yoo xamee ni dañ leen di lakk ëllëg ci safara te jublu ci borom testen ya dafay bëgg nit ki bàyyi aale xel li sabab ñuy mbugal nit ki. arab yenn saay day wax loo xamee ni da cay jublu day wax lépp te fekk lenn la ca jublu. jàngeen ci alquran jaalu asaabi'ahum fi aadanihim dañuy jël seeni baaraam dugal ko ci seeni nopp ndax baaraam yi yëpp mën nga ko jël dugal ko ci nopp kon maanaam jël benn catu baaraam dugal ko ci nopp loolu waxinu arab la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waylun lil a'qaabi min an-naar. maanaam mbugal daañu ko def ay boroom ndëggu yoo xamee ni ba ñuy jàpp seen ndëggu ya wala seen testen ya dafa tooyul moo tax ëllëg daañu leen lakk ca fa nga xamee ni mooy safara. kon xadis boobu li nga cey déggee moo di dafa war nit ki mu sonne ci li njàppam yi bañ ca bàyyi lenn bañ ca sàggane lenn ba fépp fu war a tooy fii testen rek la tudd waaye dañ cay natt mboolem cër yi maanaam tey bu fekkee kanam nga am na fu tooyul dañ naan am na boroom kanam yu tooyul ci bi ñuy njàpp yoo xam ni dañ leen di lakk ëllëg ca safara. bu dee loxo baa tooyul ñu ne am na boroom loxo yoo xamee ni ba ñuy jàpp sonnewuñu woon loxo yi ba loxo yi tooy kon ñooñu ëllëg dañu leen di lakk ci safara. maanaam mboolem cër yi dañu koy natt ci maanaam testen yooyu nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon kiy jàpp
ñàkk koo sonne doyadal ko ba tooyalu ko mu ni kooku ëllëg yàlla subhanahu wa taala dana ko mbugal waaye waxin bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe mooy tëkku la yàlla dana mbugal boroomi ndëggu yu tooyul ci bi ñuy jàpp kon loolu la nga cay déggee moo di bu ndëggu ya tooyul njàpp ma baaxul day yàqu moo tax mu indi baatu tëkku ni mbugal daañ ko def kooku nga xamee tànk ya tooyul waaye kon da nga ca déggee ni booy jàpp raxas sa tànk farata la tey boo demee ci siit yi ñoom dañuy wax ni raxas tànk du farata maanaam da nga jël sa loxo rek raay ka ci waaye xadiis bi day wane ni maanaam raxas say tànk farata la gannaaw bu amulee fu tooyul dañ lay mbugal kon day wane ni la nga xamee ni mooy raxas ga farata la boo demee ci alquran ida qumtum ila salaati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum bu dee siit yi dañ naan wa arjulikum maanaam na nga masaa sa bopp ak say tànk mais bu dee ñi ëpp ci jullit ñi ñu dul siia yi rek li ñuy jàng mooy wa arjulakum maanaam fagsilu wujuhakum wa aydiyakum maanaam raxas leen seen kanam raxas seen tànk wa arjulakum la ñuy wax waaye duñu wax wa arjulikum kon loolu day wane ni maanaam loolu chia yi di wax loolu moom wérul li wér mooy da nga war a raxas li nga xamee ni moo di tànk yi